Salaamu alaykum. Mari Moussa Dinko or xasu ko ni gili besu to nga ma besu jamu nga ma bega tax di ngira kebe do waxti besu or so dinko ci ko ni gili malin kute nga senegal kute nga nanaga wara la gambie do la guinée so dinko ci or xasu ko ni na xasu khanta lenki oso onto no nyaxalin to li gili o television ka kebe to ngeni kaka tv nali o xanne mbangande nga kengini so dinko khanne nga mari Moussa Dinko ke bané fe gili kotarin to no nga émission yo ma kengeni e o la dani chanku man xal ci gi o la dani sanku o la dani xad manne kencho bubu kaka tv ri soni kan xane la gan narti nanti on digamu gilli o la dani nkamma o la dani chanku ko tarin to nga moro sur xoro ko taxu kengeni gilli sur xoro nga o sara xaso nga mo o mama xaso nga o ga taxu nu gilli o la dani chanku e xibaare nga mari Moussa Dinko kiani o sonto nyaxlin to ngiri katraya nanti ona xibaru ko ragan ni kinyan xaya soni kan xanne nga xaru xa mari me kanyi do me to ngene xamidu jam ngene kanute sare dingra ke geni bakel kutenga assalamu alaykum